amul benn tànneef bu mu ci teg loolu. nee daal loolu ba amul benn tànneef bu mu ci tegaat wala commentaire bu mu ci teg. waaye dama wóorul ba lu toll ci ñaari weer ñett. nee daal amul lu dul mu toll ci ñaari weer wala ñett. gis ay barab yu ñuy jóg ay jóg. gis ay barab yu ñu jóg ay tiwoo. kon loolu. nee na kon dafa mel ne. yéen a ngi yeesal bëgg-bëggu suñu jëwriñu dëkk bi. nee na ñu ngi yeesalaat bëgg-bëggu suñu jëwriñu dëkk bi. ñoo ngi koy sottal. nee na yàlla nañ ci dajee ak ndimbalam ak ndamam rek. lamp yi ni ngeen ci taxawee. nee na lu mel ne lamp yi ni ñu ngi taxawee. lu mel ne sax sayrus baat yi. maskana furujin min sawaabin. bay bi jiitaloon nga xam ne day foog leer dàqe koog lëndëm. nee na day mel ne taxawaayu lamp yi sax sayir si firi na lool. nee na fii dafa bokk ci liñ fi doon waxtaane. li mu doon junj ci njëlbéen gi ne ci jotaay bi rek lañ ko doon waxtaane. loolee mu doon wax ci assainissement bi. ba tudd hôtel de ville bi muy mairie bi. mu ne dajee am ko jaawale wax ne ñun de yëf yi dañ ko waroon a jox Touba ca kanam. waaye nee na bàyyi boo ñu rafet njort rek. ndax nee na liy raam ci ñag bi rek la jëm. nee na liggéey bii ñuy def moom. nee na day leeral. nee na day leeral wax joo xam ne Serigne Fallou waxoon na ko Cheikh Anta Diop. nee na bi Cheikh Anta dikkee ne ko dañoo bëggoon ku nu jàppale ndax dañoo bëgg a liggéeyal réew mi. nee na sëñ Fallou da ko wax ne ko loolu day xalaat bu baax la. waaye da nga fee fekk nag ñu la fi jiitu. ñoo xam ne fi nga jaar rek lan jaar. wuute xam-xam. wuti xam-xam. ba ne am nañ xam-xam. nay dañoo bëgg a defar. ñu ànd ak ñoom ci loolu. soo bëggee nag mber ma. da ngay dugg ci biir liggéey ba. bu sa loxoy ràññi ko. ñu xaasal la rek ber la jàppale la. waaye nee na ñun ñii nag. nee na seen loxo nga ràññi ko de. nee na cërub dëkk bi bu mu mën a doon. baye boo ñu séenu rek ne mën naa dugg ci suñu loxo. waaw nee na daal yàlla nañu mucc ci mboolem gàllankoor yi ak ndox yi.